coowal passeport yi jàppaajo nga ci réewum Sénégal te juju tudd ay député ci penc mi coow li léegi mu leer Le Quotidien ne Moustapha Niasse njiitu assemblée nationale waru na bureau assemblée bi altine gënu dëgmal ngir tàmbalee sëgg ca yëkkati malaanu kiir laay député Mamadou Sall ak député Boubacar Biaye te lii nag mooy jéego wu njëkk bu assemblée bi ginnaaw bi coow li jolee ci Sénégal Sud Quotidien ne assemblée nationale kay xandal nañu mbiri te nee nañu altine gënu dëgmal lépp dina tàmbalee leer Alerte Quotidien ne procédure yëkkati malaanu kiir laay député Mamadou Sall ak Boubacar Biaye altine gënu dëgmal lay tàmbali maa la ko wax de lii Quotidien ne Moustapha Niasse kay jox na ñëpp dig daje altine gënu dëgmal lu jëm ci coowal passeport diplomatique yi nga xam ne ay député seen tur jib na ci Vox Populi ne Moustapha Niasse kay nee na mbiru boppam la te lépp li ko ci war dina ko def ba mu jeex tàkk ngir mbiri leer moom njiitu AFP yamu ca ndaxte nee na député yi nag ay citoyen nañu comme ñëpp te ku nekk ci ñoom responsable nga ci sa comportement ci kanamu ëttu attakaay ci kanamu yoon wi Sénégal Walf Fadjri ne Moustapha Niasse kay jébbal na député Mamadou Sall ak député Boubacar Biaye ngir coow li leelu séram ndox du mën a leer Source A ne Niasse kay ma ngay défendre kuréel gu ñu ko dénk ndaxte nee na assemblée nationale mënta nekk responsable ci coow li nga xam ne ay député ñu ngi leen ci tudd ci réew mi yéeglekaay bi ne Mamadou Sall démba teewul ci penc ma waaye nag Boubacar Biaye démba ma nga foon ginnaaw coow li lépp jël seen kaw L'Info ne Moustapha Niasse kay ma nga dalal xel yi ndaxte nee na coow li moom na ci ñëpp xaar leer nañ ndax dina ci amee laataa muy xam le ni dossier Boubacar Biaye ak Mamadou Sall ni nga constitution bu Sénégal santaane ak règlement intérieur bi lépp dina ci tëggu ngir mbiri leer Moustapha Niasse yamu ca ndaxte nee na assemblée nationale mënta dem ci kër ku nekk xool ban ataay lay naan par suba ak ban kafe lay naan laataa muy tëdd loola tax ba mu ne député bu nekk loo jëf sa bopp nga ko jëfal waaye coow li jolli yoonu assemblée nationale nekku ca yéeglekaay bi ne moom Moustapha Niasse nag ne bëgg-bëggam beneen ginnaaw yëkkati malaanu kiir laayu député yi nga xam ne seen tur jib na ci ngir mu leer mooy yeesal péncum ndaw réew ma ci lu toll ci ñeenti milliards sur xaalis critique ne Pa Niasse kay ma nga dalal xel ci lu jëm ci coowal passeport diplomatique yi waaye nee na leneen lu mu namm mooy yeesal pénc mi nga xam ne député yi tàccu rek lañ fa nekkee ci lu toll ci ñeenti milliards ci suñuy koppar Vox Populi ne ginnaaw fitna gi ñu nemmeeku ci réewum Sénégal te la ci mujj mooy li xew ci Ziguinchor diggante Doudou Ka ak Ousmane Sonko Vox Populi ne coalition yi seeg géopolitique bi yëpp wool nañ leen ngir ñu xaatim ngir benn fitna bañ a am ci réewum Sénégal ci élection ñu dëgmal La Tribune ne waa gëm sa bopp jëbal nañu Bougane Gueye Dany ak coalition bi lu ëpp fukk ak ñetti milliards ngir jëm ci élection yi maanaam ci ko gàttal seen caution ci boppam la ñu dajale jébal ko coalition gëm sa bopp critique ne juróomi coalition gi samp ci réewum Sénégal ñoom ñëpp na ma defante ba mu saf sàpp ak coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection locale yu dëgmal atum 2022 le mandat ne suñu réew di Sénégal kay benn réew la am ñaari xar kanam ndax jamono ji nga xam ne gaa yi ca Dubaï di woote émergence réewum Sénégal ak Ndakaaru gaa yi ci jafe-jafe dëgg la ñu nekk ak coono yi ñuy daj bés bu nekk La Tribune ne li jar a laaj kay mooy koppar yi nga xam ne dugal nañ ko ci exposition Dubaï bi ak délégation wurée bi nga xam ne état bu Sénégal amal na ko dem ci Dubaï ak milliards yi nga xam ne lañ ci dugal ci ndoddu askanu Sénégal Sud Quotidien école Sénégal yëpp ubbi nañu seen buntu ni ki démb waaye nag ubbi tey jàng tey daal ci làmmiñ layam gaa yi jëfewuñ ko de critique ne ubbi tey jàng tey kay ak jaaxaan dëgg la ndax bëgg-bëgg yi ba tey daal France daal di xëddeen critique ne ginnaaw jëfum ndongo yi daaw ci CEM bu aan ñoom ndongo yi jéggal nonu ci kanamu jëwne gu ñu dénk wala njàng meeg njàngale bi ci réewum Sénégal di Mamadou Talla ne jéggal na leen te nag lii bu mu amati mukk ci daara yi laas ne jëwne gu ñu dénk wala njàng mi kay ne lu mu bëgg mooy ci fukk reewande yi ci école yi mu jeex tàkk ci réew mi Source A ne ñi nekk jafe-jafe dëgg kay ci réew mi mooy wayjuru ndongo yi ndax inscription yi fourniture yi élèves yi moo leen di bëgg a rey ndax mbiri daa seet ba jéggi dayo nga yëg nga ñàkk yëg le témoin ne teene ba sekk Jaasaan kër maam Alaaji Njegéen ak Moustarchidine yi ñoo ngay waajal gàmmu gi ñu jàpp fukki fan ak juróom-ñett ci weeru octobre gi ñu nekk l'observateur xëy dalal ki yor kàddu njabootu Medina Baye muy wax lu tax ñu gàmmu ak mbas mi ni mu demee ak taxawaay bi nga xam ne nar nañ ko amee ci gàmmu Medina Baye enquête ne coowal Pandora Papers yi ak Pandora Papers yi ca fukk looxoo dëgg nag moo ci am yëglekaay bi ne turu bi wa Bourgi Karim Bourgi ak Mamadou Pouy jib na ci libération ne ñaar fukk ak benn weere ngi yorinu ndox mi ci Sénégal ak seen o musiba gën a koo rëy looloo tax ba liggéeykat yi fipp na nag ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne këru liggéeykaay bi ba nga ko nekk ci réew mi mënuñoo def parte rek bàyyi askanu Sénégal ginnaaw qualité gu bon gi facture yi seer ba jéggi dayo nga xam ne bés bu nekk client ngi ñu ngi koy ñaxtoo ko fipp ci réewum Sénégal soppite compteur yi taf yëngal gi kër gi nekkee lii lépp tax ba liggéeykat yi ne mënuñu ko noppi waale yéeglekaay bi ne seen o ginnaaw bu ñu ko sampee ci réewum Sénégal ak tey gii bilan gu bon la fëtal ci réewum Sénégal jamono jooje nag am na ñuy ñaataatala ak gundaandaat ci kër yu ñu dénk séddaleem ndox mi ci Sénégal libération ne en tout cas bu dee nag gàllankoor am na ci séddale ndox wi fan ñuy dégg ma lu ji njaag seen o mooy njaag ndaxte seen o di opérateur wi terrain bi da ko fee bàyyi laas ne Joseph Koto dem na ba faw benn malaise moo ko daaneel loole ko yóbbu barsax Joseph Koto dem na ba faw waaye nag tey la gën a des ci xol yi ñu bàkku jëm ci làmb ji sunu làmb yëglekaay bi ne jàkkaarloo Modou Lo ak Ama Baldé jàpp nañ ko fukki fan ak ñett ci weeru mars atum 2022 beneen jàkkaarloo bu taxaw mooy Balla Gaye 2 ak Bombardier yëglekaay bi ne benn fan ci weeru janvier atum 2022 lañ koy bëre L'As L'Observateur Source A ak Les Échos ne benn waay joo xam ne ay bëtam dafa sëgg moo taxaw ne DG bu budget la waa ji sàcc juróom-ñaari million ba noppi dem di ko pasare ak ay jigéen yoo xam ne dañuy jaay seen bopp mais da ngay seet loolu rek yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te woo musalliyan ala basirin yahabu
Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.